asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi nu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax waaye da jiite ci nuyoo ziar yi Cheikh Modou Mountakha Mbacké di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér waaye di ziar bu baax sëñ Abdou Modou Mbenda Fall mi fi xalifa Maam Sara Fall Babil Mouridine bokk yi ànd ak nun tey yi ñu ngi kër gu mag Buqatul Mubaraka ci bésub xasida bi waaye nag sunu borom dogal mu dajeek 11 mars kon dañu njëkk a wax ne 11 mars la ñu njëkk a wax bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim Khadimu Rasul tegoon xeeru jumaa ji moo ko Sëñ Maxtaar Bintaloo ak bokk yu baax ñun àndaloon mooy le 11 mars 1918 ci la tegoon xeeru jumaa ji sunu borom dogal 11 mars boobu nag ñu jàppaat bés boobu yàlla dogal bésub xasida bu njaareem ñu jàppoon ko le 21 waaye ci diggante bi ñu jot ndigal ci Sëñ Amsatu moom Sëñ Suhaybu Jàllibatu Maraaxib mu wax ne téeméeri ati Nuuru Daarayni ren la nanu ñëw fii njaareem màggale ko fi waa 11 mars itam ñu waxtaan ceeg ñoom boo déggoo ci anam gu rafet ñu rafetlu ko xam ne lépp lu baax la lépp benn bés la moo tax waa 11 mars li nu def rafet na lool ndax ay kilifa lan waaye dañu ànd ak ñun ci bés bi ñu ànd ak Cheikh Amsatu waaye dem ci itam ak Sëñ Alaaji Mbakke moom Cheikh Ahmadul Basir ba mu joxunu ci ndigal loolu moo waral te ñu waxoon nan ubbi fulku bi nga xamee ne mbaarum fulku bi waaye dayru Muxaddamatul Xidma ci njiital Sëñ Aliou Diop ñi nga xam ne ñoo liggéey bi ñoo nekkoon ci biir léegi foofu lañ génnee léegi taxaw ne ci ëtt bi nga xam ne moo jàkkaarlu buntu sow gi di ñaan yàlla lépp loo xam ne jàng nañ ko ci Nuuru Daarayni sunu borom defal nu kawe njortu te dañuy bàyyee xel ne Sëñ Tuubaa waxoon na lii lu jiitu lii xabilta lii min assasin li bal sasi munabbihan fii saaka amala sasi la Cheikhul Khadim waxoon loolu itam waxoon ne an hayta bayan wa jihaadi bil xuruuf yaa baaqiyan li kalamtalaay suruuf fii la ko waxe woon waaye nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa xasida yi barkeb Nuuru Daarayni ñu dajeeg la Cheikhul Khadim dëxañ ca biir téere ba yaa jaayilan xatte fawqa dani wazanna xayri azimal manni noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu auzu billahi samina alim min charri seytaan rajim bismillahi arrahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin wa kun mu'izan lana min charri hasadin ma sarri fami wa sarri ayni allah wa sarri sihrin wa sarri xalqi simo ma jinnihim wa sawaatu sumi yàlla ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di tàmbalee sunu nuyu ak sunu ziyaar ci xalifatul aam li tariqatil muridiya di Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom doole ko yàggal doole ko wéral ba li mu naan liggéeyal maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci toolu l'islam sunu borom defal ko ci lu kawe njortam noonu it la ñuy nuyoo Baye Fallam ba mag bi di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda xalif général kullu Baye Fall di ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibra yàlla na ko maam Cheikh Fall gàttandu ba li mu fas yéenee liggéeyal maam Cheikh Fall ci toolu l'islam bi suñu borom defal ko ci moom it lu kawe njortam kenn ànd koog moom waaye di nuyu baax xalifa daarul xafuur di Serigne Assane Fall Modou maam waaye ka fay sunu bunt di Serigne Fall Fall moom Serigne Dame Fall Salih di nuyu umma rasulullahi gépp sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte nag ak contentement sëñ Góora ci bis bu màgg bii ñu am tey muy bénéfice u àdduna waaye di bénéfice u Sénégal waaye di bénéfice u njaareem bénéfice bu mooy lan 11 mars ci la ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tegoon xeeru jumaay njaareem waaye buñ demee ba jëmmi jamono 11 mars boobu nga xam ne at mu nekk dañ koy màggal fii ci Buqatul Mubaraka honorul barada nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ni mooy pàkk bu nu barkeel di leeral pàkk yëpp buñ demee ba nga xamante ni daa tombe ak téeméeri at yi nga xamante ni moom lañ bind la Sëriñ Tuubaa bind Nuuru Daarayni loolu ak tawféex la loolu nag liñ ciy wax du sori Sëriñ Tuubaa lépp lu ñuy sàkku ci moom am na ko waaye na ngeen bàyyi xel Nuuru Daarayni moom kuy dund àdduna kuy dund ci àdduna ca bàyyi sa yàlla bàyyi la ak sam xel Nuuru Daarayni rek nga soxla
nooru daari rek nga soxla kon bu nu yàlla tàmbalee ci téeméeri ati Cheikhul Khadim yoo xam ne moom la bind nooru daari ni dañuy dollee sant Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul di ñaan ñi nga xamante ni ñoo koy amal nan tàmbaliwaat yeneen téeméeri at yoo xamante ni yu nuy fekke la ndax yàlla mën na ko bi at ma tos yàlla na ko defal ca boole ci wér ak wér le waaye di ziar bu baax nag sëñ maam Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci taxawaayam ci umma bi waaye taxawaayam ci mbokki taalibe yi waaye sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Souhaïbou moom it ñu ngi koy ziar di ñaan suñu borom guddal seenu fan ci dool leen a wéral li leen seen maam digal ci askan wi ñu ngi ci li leen seen maam digal ci umma bi ñu ngi ci ca zurriyatan tayyibatan tujaddidu najana Mustafa tajtahidu ba ko sëriñ Tuubaa di ñaan génnewu leen ci wax dëgg yàlla taxawaay bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bëggoon ci ay sëtam wax dëgg yàlla ña nga ciy def ba def ci lu kawe seen njort moo tax ñuy ñaan ñëpp bokk leen ñaanal suñu borom guddal seenu fan ca doon leen a wéeral ak képp koo xamante ni njabootu Cheikhul Khadim nga bokk wala njabootu maam Cheikh Fall wala njabootu islam gépp di ñaan ñi nga xam ne ñoo koy amal yàlla na suñu borom nangul li nga xamante ni moom lañ ciy def lépp ci barkeb Cheikhul Khadim man nag sama xol dafa sedd ba mënumaa wax sëñ Gora Diallo sama xol dafa sedd di wax ni rek Sëriñ Tuubaa daal li mu waxoon rek ni jaawastu naasa wa ma fi aydi naas ila rabbi naas plansos ila rabbi naas ataani naf a naas wa kafa ni dura naas romb naa nit ñi ak li nit ñi yor dem ci borom nit ña ba ma àgg ci borom nit ña jox na ma njariñ ñu ñëpp fekkul ma seeni lor Cheikhul Khadim ni ko aju ci man mucc nga ci nax-naxi àdduna ak bésu mucc ba wasalaamualeykum minallahi wa barakatuhu jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba jaraw la ke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina wal Mouridat wasalaamualeykum minallahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mu mel ne ñu ngi fii ci kër Sëñ Touba gi ci bis xasida bi nga xam ne ñu ngi koy amal ak tamit 100 ans yi nga xam ne ñu koy dundal mooy 100 ans Nourou Darayni ak tamit tegu xeeru jumaaw Njaara bi nga xam ne bi si tey la ko Sëñ Touba tegoon tey ñu ngi feggoo ak Serigne Mouhamadou Mbacké di sëriñ Sëñ Touba tey sëñ bi ginnaaw bi la nuyoo ñu laaj la bisu tay bi nan nga ko jàngatee ak nan nga ko yëgee ñu ñett mbir yu ci xew bis jiitu mooy bis xasida bi nga xam ne dañ koy amal saa su nekk waaye tamit 100 ans Nourou Darayni yi màggal waaye tamit taw xeeru jumaa yi nga xam ne Sëñ Touba bis ni tay la ko tegoon fii ci Njaaréem muy 11 mars tey nan nga gisee loolu ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ la. ok Sëñ Bassirou ñu ngi leen di fay waa seen télé bi sa TV yëpp rek tey ñaan yàlla suñu borom defal ñu tawfeex bu baax a baax a baax dolli ñu tawfeex sax laay wax ndax defal nañu tawfeex ndax yàlla mi dogal mu fekkee bisu tey bii loolu moom tawfeex mënu koo romb ni nga ko waxee rek léegi-léeg tubaab yi wax ni une pierre deux coups mooy sànni benn xeer jam ñaari jam-jam waaye bisu tey bi moom sànni benn xeer jam ñetti jam-jam la loolu nag ci baaxam ndimbalu Sëñ Tuubaa la ni nga ko waxee bisu xasida bi at mu ñu def ko ñëpp di ko def waaye ñun ñu am ci xaas di ko def ci biir kër Sëñ Tuubaa am nga nen xaas ren di téeméeri at ci Nourou Darayni Sëñ Tuubaa bi dégg ci kër gii ñu am ci beneen xaas mooy bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi te am ndam suñ borom diggéen ko ne ko boo jibbee Sénégal da nga fa am ñaari juma bii day ne Njaaréem nga gis ko bii ne Touba bis ne tey di 11 mars la Sëñ Tuubaa wowoon mag ñi fii ñu gas bu baax Sëñ Tuubaa dugg ci biir ànd ak ñun sëñ Siréloo yor tureel jàng rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim jàng aaya bay Seydina Ibrahima tege woon Kaaba ga Makka teg xeer wi jox liggéey bi Cheikh Issa Diène ne ko sama liggéey ngoog ba Cheikh Issa Diène liggéey ko liggéey bi mat Sëñ Tuubaa julli ci biir naafi la ci bàyyi yu jumaa ji ak kër gi ak xasida yi loolu nag tey bu ñu amandoo ñett yëpp ci benn bis damay jàpp ne xaas la ndimbal la waaye Sëñ Tuubaa bëgg ñoo teral la waaw ndax jàngat bi ma ñu am rek mooy ramo masiri ila Jurbel la sa seen waaye law aayanu ba tey law aayanu Sëñ Tuubaa ne woon na law aayanu bu ngeen xamoon waaye daa mel ni bu ngeen xamoon googu bis bu xëy di jot rek bu ngeen xamoon gi di gën a feeñ kon daal daa mel ni ñeen woon Sëñ Tuubaa fii xamuñu woon waaye bu ñu xamoon at mu jot lu bees génn lu gën a kawe génn lu gën a màgg génn dugg ci rek law aayanu waaw kon daal damay jàpp ne bay Sëñ Tuubaa boobu law aayanu sérament fi séeri maaraamu waaye damay jàpp ne law aayanu gi la Sëñ Tuubaa dëxëñ lii ca la bokk ak leneen lu war a ñëw ndax benn fan safar gi gis nga ni mel ak yeneen i bis yoo xamante ne nii heure bu Njaaréem tàmbalee rek mu rek Sénégal loolu nag mooy
ñëw Sëñ Tuubaa gi fii la mu ayonoo kon nag ndamul njaareem la waaye ndamul gone njaareem la ndax waaw boo gisee lii taxawaay bi yëpp ay ndaw képp la waaw ay ndaw képp la ndaw yoo xamante ni dañoo laxasaayu takkatoo doon benn jël seen jot seen waxtu ak seen alal ak seen lépp jox ko Sëñ Tuubaa loolu nag lii di feeñ nii tàmbaleeg pay la bu Sëñ Tuubaa tàmbaleeg ñoom mu jëm nag yemal xiyam jëm bis bu guddi ba kon bis bi liñ ci mën a jàngate rek mooy dolli ko ci pas-pas dolli ko ci pasteef waaye dolli ko ci yitte ci Sëñ Tuubaa dolli ko ci bëgg ak gëm ak doyloo wóolu ko dolli ko ci it jëfe ndigal sëriñ bi ni mu bëgg ci ñun ñu jim ne mel dolli ko ci ni Sëñ Tuubaa bañ ñu am murit bu ne mel ñu jéem a def suñu kéemtalaay kattan ba loola kenn du ñu sa seen loola képp mooy ndam ci murit bi loola képp mooy ndimbal ci ñun loola képp mooy li ñu mën a sagalee Sëñ Tuubaa ndax liggéey bi moom noppi na li ci des mooy xewlu liggéey bi Sëñ Tuubaa ko liggéey moom képp li ci des mooy ndax daa waxoon mag ñi si am satu sax ne ko am satu ku yor puutar mooy ku yor ay bal te ñi mawut àll bi ba mënut a jam nu muy def si am satu ne ko Mbàkke laaj nañ la ko Mbàkke boo ngi ci dimbalee mu ne ko day jël puutaram jox ko rëbbkat bu ñemee àll bi te mën a jam daal ko nag dugg naa ci àll bi lu mat a rëbb naa ko defar naa ko ba mu jekk li des ma raxasu te xewlu si am satu ne ko Mbàkke su ma la sañee ñaan mu ne ko lu mu doon mu ne ko ñun kat dañoo taq dañoo bon ni ñu mel te bu ñu taqee da jàpp naa ni te nee nga raxasu moo ci des pour xewlu bu ñu taqee du ci mën a xewlu ba bëggoon nga dimbali ñu nu ñu mën a mer rek mën ci xewlu suñu tool yi ko am satu yàlla noonu la ko bëggee sa borom noonu la ko bëggee mooy ñun nu ñu mën a mel di xewlu di xewal yi jàmbur nag ku xewal ki napp jàmbur ba pare sant ko mooy gën a jëme Sëñ Tuubaa rek waaw sant sëriñ bi sant gi nag day na ci kaddu na ci xol waaye na ci ay jëf kon kandi gi dañ ko jëf ji nag mooy mel ni bëgg Sëñ Tuubaa bëgg ko di mel ñu jiim ko xam na ni mënuñu ko waaye ñu jiim ko buñ ko jimee ndimbalu Sëñ Tuubaa dugg suñu biir kon daal loolu moo doon kaddu yi si Basiru ñu ngi ñaan yàlla ñu fekk ko ay at yu bare ñaan yàlla dafal gi tawfeex dafal nu ci ay ndam ndax ci ngërëm Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Mbacke Balla nim ci kàddu yi def naa leer na ñëpp kon nag ñi ngi jaajëfal mbokk taal bi yëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon mbokk yi ba tey ñi ngi kenn si jëwriñ yi ñu koy wax sëñ Cheikh Fall moom mooy yor porte parole daara xasida kon sëñ Cheikh Fall bisu tey bi li ñuy laaj mooy ginnaaw bi ñu la nuyoo ñett yi nga xam ne dafa day ci bis bi bis jiitu mooy bis xasida bi nga xam ne dañ koy amal saa su nekk ren mooy nekk fukkeelu at ak ñeent ñu di ko amal waaye tamit li si toppaat mooy 100 ans wu Nooru Daarayni téeméeri at yu Nooru Daarayni am ba ko Sëñ Tuubaa bindeeg léegi waaye tamit tegu xeeru jumaa ji nga xamante ni bi bis ni ki tey tombé ak 11 mars la ko Sëñ Tuubaa taxawaloon kon Sëñ Cheikh Fall ginnaaw bi la nuyoo ban yëg-yëg nga am ci bisu tey bi ak lan nga ciy wax waaw bisu tey bi moom dañ ci sant yàlla rek di ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ndax mënees naa wax ne benn yoon la ci xarnu bi ndax téeméeri at yoo xamante ni xasida Nooru Daarayni am na ko te Sëñ Tuubaa bind ko fii ci njaareem dolli ci ni nga ko waxee léegi muy tegu xeeru jumaay njaareem ak li nga xam mooy journée bi ñu def at mu jot bisu tay bi nag moom li may wax léegi rek mooy lu waay bëgg na ko ci fas ndax lii di xasida Nooru Daarayni jàng nañ ko ay yoon bind nañ ko tey maas ko tey jii te durus nañ ko ay yoon kon bisu tawfeex la boo xamante ne bi liñ ci yegg mooy Sëñ Tuubaa rek li ñu xam li di wanewaan ni njaareem ba tey rek mooy yoonu murit waaw ñu ngi jégalu baax nag محمد والآل وصحبه في الآل
ونجني وجميع